Express question express mooy li gën a fës si li nga xam ne mooy actualité yéen waa takku wàllu jàmm ak njëriñ intercoalition yi yéen loi d'amnistie bi suñ leen fale en tant que député wala majorité yéen da ngeen koy voté wala da ngeen ko tegaat si table bi. Amnistie bi d'abord fu mu jugee parce que waa ji da doon wax ne moom du négocier bu amee kenn ci Sénégal ku dul négocier ak Macky Sall c'est moi waaye ñu gis ni biñ ko tëjee Cap Manuel jékki saa yi génnee ko ñëw na toog dañu indil xissa te wax ne waaw yonent bi sax bi mu tollee à un moment donné discuter mënta ñàkk. waaye moom nee na dafa am ay questions yu waxtaan waaye am na yoo xam ne d'accord. mais qu'importe l'essentiel c'est qu'il a négocié sa sortie et celui de ses partisans ñu amnistier te bu ñu amnistier ba pare xam nga Mohamed dafa am 83 ou plus même de Sénégalais qui sont morts. Pourquoi? Parce qu'il y avait une jeune fille qui avait accusé un président de parti de viol. Et ce président de parti-là a appelé à des manifestations et ces jeunes-là sont morts. Maintenant, le wara ki moy man je l'avais écrit sur ma page Facebook man que ça soit muy deug wala mu ñak nek deug 83 morts yoy warul niil. Bu dé c'est la demoiselle qui a tort, on doit le traduire en justice. Si c'est l'autre qui a tort, ces vies-là ne doivent pas être en vain. dañ leen wara traduire en justice en fait ñi nga xamné ñom ñoy cause lool. yéen waa coalition loolu ngeen bëgg ci législative bi di ñëw. Mais bien sûr, parce que aussi Sénégalais bu né Ousmane Sonko n'est pas plus méritant que Mohamed. Son titre c'est un citoyen sénégalais, toi aussi tu es un citoyen sénégalais, comme moi je le suis. Alors, ce fait que la loi yi nak nul n'est au-dessus de la loi. Kenn ku ci nek bu fekkee da nga def loo xam ne da nga enfreindre loi dafa war a dal sa kaw loolu moo fi nekk bu fekkee moom moo tort dañ ko war a traduire en justice. am na solo la loi bi nga xam ni mooy criminalisation des homosexuels yéen lan ngeen ci wax yéen waa coalition parce que yéen waa takku wàllu jàmm ak njëriñ yéen a ngi wax rek waaye yii yëpp ay dafa nekk ay sujets yoo xam ne assemblée bii di ñëw yi def si nekk ay sujets yoo xam ne dañ kaa war a tere yéen lan ngeen wax ci loi boobu à quelques minutes. Je suis sûr que la coalition en tant que telle en parlait te homosexualité dafa amul benn religion fii ci Sénégal bu ko accepté avec la coalition Yewwi Askan Wi dañu waxoon na suñu joxe majorité dañ koy def cette coalition là dafa exploser ñu ñëwaat ak sàmm sa kàddu ba léegi ces composants ci loolu la ñu taxaw waa sàmm sa kàddu bu ñu amee majorité dañuy criminaliser l'homosexualité loolu amul kaay ñu dem te ñëw parce que waaw xam nga moom moo fi toog recevoir l'autre là le français Mélenchon de wax ni le Sénégal tolère l'homosexualité le Sénégal n'a jamais toléré l'homosexualité quand Macky Sall avait dit que les homosexuels n'ont pas de problème avec le gouvernement ñoom dañ ko defoon tolé di wax lu ne tey ñoom ñoo taxaw ne Sénégal toléré na ko alors que toléré wu ko léegi nag lan lañ ci namm xamuñu ko waxuñu ko en tout cas gis nañ fi ay góor jigéen yu ñëw seet ci leen ñu dalal ko ci palais bi waxtaan ak ñoom qu'importe l'essentiel c'est que le Sénégal n'acceptera jamais l'homosexualité et les députés qu'on élira avec l'intercoalition Sàmm Sa Kàddu Takku Wallu s'ils ont la majorité ils voteront pour la criminalisation de l'homosexualité. Pastef Guinaw Rail Sud ñoom am na ay baaraan yoo xam ne ay kàddu yoo xam ne tudd nañ ko seen leader di Abdoulaye Diop en tant que maire nee nañu moom yàggaayam fi yëpp am fi njëriñ moom benn réalisation rek la fi def mooy maison des délégués te paa yi ñoom par